passé que aduna yalla ko mom ay passé té ñun la fi té motax batch bi dé gëndi saf saf no du len baal yoro li ñoo di yarul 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 mani togal né xol mu ci ko bu di souf franchement non bokuma ñi j'ai envie de dire j'ai rare j'ai pas tay fatal Genre Mitty, Mitty, genre Rail, Rail, genre Fat, Ay Fat, Ay genre Ah, we are Rail, Ay Rail, Rail. International te amulo password dango wara yam. Yamal, mani mulo def luñ yem fi de boy dañu metti ak ñoo prêt. Bu lo cash mo dima lax ay ching ching. En même temps mes pères dans les tin tin, je raccroche au né né pité. Je me saoule avec ton tubeuse vite fait. Ñu fi né dañu fi dess ñu lu bess xala yu ndaw fessa lay espace. Légui nak wax ma rek lu dess ñi di nan boy bi def fi dara lay pess. So je veux gal ça, ma tasse bu ñaké lu ñi bé ma passe. After ma del lu dog some place, ma passe ko. Yi passe aduna yalla ko mom. Yi passe té ñun la fi té motax batch bi dé gëndi saf. Saf saf non du len baal. Yoro li ñoo di yarul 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 mani togal ne xol mu ci ko bu di souf franchement non bokuma ñi genre Mitty Mitty genre Rail genre Fat Ay Fat genre ah we are Rail ah Rail genre Mitty Mitty genre Rail genre Fat Ay Fat genre ah we are Rail ah Rail Rail aduna yalla ko mom té ñu la fi té motax batch bi day gëni saf ku ñëwé da nga taxaw ku ragal nga daw ñu ngi ñew ak doole ey ku ñewé nga taxaw ku ragal nga daw ey ñu ngi ñew ak doole mané ku ñewé nga taxaw ku ragal nga daw ey